طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم. benn naar moo ngi dund ba léegi moo nga ca Nouakchott ma waxoon Baye Niass ka annaka ghadbanun alal maali kullama ata minhu tufnihi wala tatakassabu takawwanta min juudin wa majdin wa innani bi kullika ya bahral ataaya la mu'jabu. ak Tuwashni Mouhamad Abdullahi moo nga ca Nouakchott moo waxoon Baye ka annaka ghadbanun alal maali kullama ata minhu tufnihi wala tatakassabu. dafa mel ni yow alal su dikkee ci yow rek da ngay mere alal bi da nga koy mere yàkkamti mu jóge ci sa loxo lu ñëw rek nga joxe ko wala tatakassabu doo denc dara. mu ne Baye takawwanta yow yàlla def la sàkk min majdin min juudin wa majdin. bismillah ahlan wa sahlan marhaban ya cheikh Baye Baye cheikh ahlan takawwanta min juudin bismillah ahlan wa sahlan takawwanta ak Tuwashni nee na Baye takawwanta yàlla def la sàkk min juudin ci tabe wa majdin ak teddaange wa innani man bi kullika ya bahral ataaya la mu'jabu. man mi de yàlla def na sa lépp def maa yéem yaa bahral ataaya yow mi nga xam ne yaay géeju tabe yaay géeju may. dañoo laaj rabbaani lan nga bëgg ci àdduna mu ne wa umniyatu rabbaani ma kaana kainan mahabbatu ibrahima wantahatil muna wa umniyatu rabbaani mu ne rabbaani mii ngeen di gis moo jàngal doomu baay yu bëri wa umniyatu rabbaani man sama mébét man rabbaani ak xam-xam gi wilaaya gi maarifa gi quraan gi loolu yëpp rabbaani la bëgg ci àdduna mu ne maa kaana kainan man fekk rabbaani ngi nekk nit li mu bëgg lenn la rek mooy mahabbatu ibrahima bëgg Baye Niass wantahaatil mu naa mu ne sama mébét yëpp jeex na su ma amee bëgg Baye rek lépp jeex na. li mbir mi sax mooy amul kenn tey ku yàlla dolli ci yàlla lu dul ndollal gaa ngi jaar ci Cheikh Ibrahim ñëw ci yow imma nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. loolu waxuma ko Misri moo ko wax yaa man amadda jami al kawni mus wujida wala yura madadun min gayrihi abada amdaaduna min siwaaka dahra qad qutiat wa nartaji minkumu bi faydika almadada hatta yaduuma lana waslu alhabibi faqad afna addumua wa abna aluzma waljasada wa gaadara alqalba fi yasin wa fi tamain li kawnihi alyawma lam yujad wa ma fuqida. Misri mooy wax ak Baye fekkee wu ma ko damay nettali moo nga ca diwaanam ba yow Baye yaa man amadda jami al kawni yow mi dolli mboolem kawnu gi mus wujida depuis bi leen yàlla sàkke asamaan yeeg suuf si sax wala zarratun illa wa faazat bi qismati kawnu la wax waxul sax maanaa waraa mbindeef mi nga xam ne dañuy dund am xel mais kawnu gi ba ko yàlla sàkkee ba léegi même pepp atom yi naaw bu ci am ndollal ca yàlla nga ko jaarale ci Baye yaa man amadda jami al kawni mus wujida wala yura madadun min gayrihi abada kenn du gis ndollal jóge ci yàlla ñëw ci kenn ci kawnu gi lu dul jaar na ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye ne ko lan la mu ne am daaduna min siwaaka dahra qad qutia xamal ne bépp ndollal gu jóge ci yàlla ñëw ci ñun te jaarul ci yow dog na ndollal gi benn bunt la am mooy sa bunt wa nartaji mun ko moom bi faydika almadada maa ngi yaakaar ci yow ci sa ngëneel ci sa faydu almadada ndollal ci yàlla hatta yaduma lana wasula bañ mën a jokkoog soppe gi mooy yàlla ak yonent bi faqat af na dumua jooy nañ ba suñ jooy ba su ronkoñ jeex bëgg nañ soppee bi ak bëgg yegg soppee gi jooy ba suñ ronkoñ jeex af na duma wa adnal uzma wal jasada suñ yaram feebar na suñ yax feebar na léegi liñ bëgg rek mooy nga dolli ñu yow Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. xam nga Baye nee na man sama jazbu ak sama suluk doo ko gis fenn hal absarat aynaaka misliya saairan est-ce que sa ñaari bët mus naa gis ko mel ni man di dox ci kaw suuf suluk yi sama suluk wa jazbi ak sama jazbu wal ulum ak sama xam-xam yëpp fu yu duudi balle jazbu Baye Niass bi amul fenn la min as-sabiqina wala min al-mutaaxirin suluk Baye Niass bi amul fenn du ci wali yàlla yu njëkk yi du ci mujj yi. Baye Niass moo bind lettre Seydi Ali Cissé nel waxal taalibe yi ñu sant yàlla maanaam wa tubayyinu lahum maa xassahum allahu maa lam yashuqqa gubaarahu saairun ila allahi qablahum wax leen wa tubayyinu lahum nee neen Baye Niass moo ne waxal taalibe yi nañ sant yàlla te leeralal leen wa tubayyinu lahum leeralal leen mimma xassahumullah li leen yàlla jagleel loo xam ne yàlla moo ko jox taalibe Baye keneen ku dul taalibe Baye amu ko Baye nee na loolu noonu leen yàlla jagleel maa lam yashuqqa gubaarahu saairun ila allah loo xam ne amul ku mus a jóg di wëndeelu jëm ca yàlla ba yegg fa sama taalibe yegg loolu Baye Niass moo ko wax. su Baye Niass waxee amul benn wali yàlla ci ñu njëkk ñi suñ leen waxee yaakaar naa suñu waxee ñu njëkk ñi da nga wax Ibn Arabil Haatami ci ñu njëkk ñi la bokk. Ibn Arabil Haatami lam am ci maarifa billahi macha allah soo xoolee borom taiyatu sulukil kubra Umar ibn al Farid
ñoom limaamul Qushayri ñoom Abul Hasan Chazali ngand yi nga xam ne kenn ku nekk suy waxtaan ci maarifa billahi su la doon fas di dàq sax da ngay taxaw déglu ko ndax lam am ci maarifa billahi li ko yàlla may ci xam-xam. Baye Niass nee na yéen da ngeen a war a sant yàlla ba leen yàlla jaglelee loo xam ne lam yashuqqa gubaarahu saairun ila allahi qablahum maanaa amul kenn kuy jóg dem ca yàlla xotti poussière sama taalibe yi ak lañ am ci yàlla. Baye Niass nag dafa noppaliku nee ne bayda anni la ahsudu ahadan wala yaqa'u fi mulki llahi shay'un illa wa kuntu radiyan mustariha al baal bayda anni man Baye la ahsudu ahadan du ma iñaanal kenn ku yàlla sàkk fii ci Sénégal wali yàlla gune lépp la yàlla may Baye nangul na la ko te bind na ko tamit lam may Cheikh Umarul Fouti Baye nangul na ko lam may Cheikh Ahmad Bamba Baye soo xoolee alqaab yim jox Cheikh Ahmad Bamba fii ci Sénégal amul benn sëriñ bu ko jox Cheikh Ahmad Bamba lim may Seydi El Hadji Malick Sy Baye nangul na ko Baye nee na bayda anni la ahsudu ahadan man du ma iñaanal kenn wala yaqa'u fi mulki llahi shay'un nguurub yàlla gi dara du ci wadd illa wa kuntu radiyan mustarihal baal lu dul ma kontaan ci bégal ci sama xol ndax xam ne su ida kanat al aqdaru min maliki l mulki fa siyaana indi ma yasurru wa ma yubki Baye nee na maa ngi woy boo xam ne ñama jiitu woon ñoo ko woyoon mooy su nekkee ne ndogal yépp ci yàlla lay jógee mu ne la ciy kontaanloo ak la ciy jooyloo nit moom moo yem ci man. Seyda Ruqiya mi Baye tuddee na ko fataatul xayyi fataatul xayyi fataat su nekkee ne yaa ngi firi baatu fataat ci góoru yàlla yi su nekkee ne xam nga lu langage u góoru yàlla yi fataat même du sax alxuraan sax innahum fityatun ba Baye ñëwee sax fekk leen ñoo ngi toog mu ne man antum yéenay ñan moom soxna si moo ko tontu ne nahnu fityatun wa fatayaat xoolal soxna si la ndekete la ko Baye tuddee fataat moom xam na ko te moo ngi koy gëm ndeke tilka waqiatun muasha waqiatun mahsuusa ndeke wa qadiyatun bayna yadayha malmuusa ñëw laaj leen man antum mu ne nahnu fityatun wa fatayaat te boobu ñëpp dañoo noppi moom soxna si mu jóg tontu Baye Niass ci langue arabe te gis ngeen wax arabe te doo yàq dafa jafe waxuma la nag nga koy wëy soxna si day taalif te day wëy man gisu déggoon naa ci làmmeñu Cheikh Abdoulaye sama sëriñ ay abyaat yoo xam ne benn munkir la woon ka doon weddi Baye Seyda Ruqiya bind di ko yónnee ne ayna al jabaanu alladi qad kaana yashtumuna muhaaribu cheikh min haarun ala nnaari way lummihi haalikan min chatmi di karamin yaa wayla baada uffin abda dinaari wa ma raaytu bihi cheyan yashiinu siwa an kaana yambua asraarin wa anwaari tazummuhu xasadan li kawnihi madadan taw an wa karhan wa saaqi kaasi asraari Seyda Ruqiya mooy woy de macha allah ayna aljabaanu alladi qad kaana yastumuna mustafilun failun mustafilun failun ci baharul basit woykat yi xam nañ macha allah baharul basit ni mu neexee ayna aljabaanu li ana tappet ga nga xam ne qad kaana yastumuna fii la taxawoon démb di ñu ŋàññi muhaaribu cheikh kii xeex ak Cheikh Ahmad Tidiane kii xeex ak Baye min haarun ala naari way lummihi tasxari ñeel na yaayam haalikan kooku alaku na min chatmi zi karamin ndax yaa ngi saaga borom teddange min chatmi zi karamin yaa woylahu baada man noonu laa ko waxee yaa woylahu baada tasxore ñeel na ko alaku na ab uffin abda dinaar yi nga xam ne jaamuk dinaar nga xaalis rek ngay jaamu ay nit ñoo lay jox xaalis rek pour ngay ŋàññi wali yàlla yi di leen saaga mu ne tazummuhu hasadan li kawnihi madadan taw an wa karhan wa saaqi kaasi asraari mu ne tazummuhu da ngay ŋàññi Baye hasadan ngir kiñaan gi fees ci sa xol gi tazummuhu hasadan li kawnihi madadan ndax ndollal la ca yàlla indi Baye mu nekk ndollal diggante yàlla ak mbindeef mi maanaam képp ku bëgg a am ndollal ci yàlla il faut nga jaar ci moom loolu moo fees sa xol bi kiñaan nga koy ŋàññi يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم